Salut guys, maa leen di ziar baa yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi ci jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal tey nag sujet bi day renversé wu directement ci hip hop Galsen plus particulièrement rappeur bi di Dip Doundou Guiss dinañ ñëw ci biographie maanaam jaar-jaaram ak lu mu def ba egg ci fi mu egg ci tey mais avant loolu dama leen di wax ngeen abonné et like sur ma chaîne YouTube Stoto. Dip Doundou Guiss son vrai nom mooy Dominique Pereira mu ngi dëkk ci capitale Sénégal bii di Dakar plus particulièrement Grand Yoff. Dip nag mi ngi ko jëlee ci mot anglais bi di deep mooy profond mooy koo xam ne day dem ba jeex. Dip Doundou Guiss bi muy gën a nekk xale dafa intéressé woon loolu ci way plus particulièrement ci rap Galsen ba amoon na ci ay références comme Daara J ak international bi di DMX. mën naa ne ci atum 2009 ci la Dip Doundou Guiss tàmbalee di bind ay propre texte ak di def freestyle. mais ci atum 2011 Dip Doundou Guiss ci la choisir def carrière am ci rap Galsen. mën naa ne ci at boobu ci la formé groupe am bi di Doundou Guiss di tekk ci nasaraan vivre pour apprendre ak xaritam bi di Sawzi. mais après quelques mois Sawzi dafa décidé woon arrêter carrière rabam li Sawzi arrêté carrière am boobu loolu mën naa ne bokk na li gën a pousse Dip Doundou Guiss mu suivre carrière am. ci atum 2012 Dip Doundou Guiss ci la rejoindre label bii di Reptile Music en tant que membre fondateur. mu bokk ak xaritam bi di Idrissa Sow ci la génnee premier single am di Hors Norme ak yaakaaruma ci kenn. ñaari single yooyu dañoo defoon buzz trop ci réseaux sociaux yi ak rajo yi ci la ko ñépp tàmbalee xam. mais ci atum 2015 Dip Doundou Guiss ci la génnee premier projet maanaam premier albumam di Dip Quinzaine 1.0. Quinzaine 0.1 mi ngi signifier un nouveau son tous les 15 jours maanaam 15 jours yi nekk dana génne benn son maanaam benn single wala 2 mois yi nekk dana génne 4 single. Dip Doundou Guiss mixtape bi mu njëkk a génne mooy Bës Niki Tey mi ngi ko génne septembre 2014 avec 19 titres comme bii di Pot Lamp Asamaan Sama Jeunesse Pogba ak Day Dëpp en featuring avec Elzo Jamdam. mu nekk palmarès bu exceptionnel mu nekk talent bu fort bi mu yore moom Dip Doundou Guiss bokk na ci rapport yoo xam ne bu injustice amee ci réew mi bokk na ci ñi koy njëkk a dénoncer à travers leur son. waaw lu mu si wax moom mooy kontaan rek kontaan c'est un plaisir ma ñëw participer ci événement bu mel nii quoi événement bu noble comme nii quoi bu toll ci noblesse bii nii maanaam delloowaat li nit yi moom delloo leen ko bokk ñoom ci période ndogu nga xam ne nit ndogu ba nit boor ba heure bii nii nga ñëw distribuer ay ndogu franchement di bokk ci loolu noonu c'est un plaisir franchement. surtout comme ni ko doon waxee ak yow. Dominique Pereira chrétien la te pourtant tey moom moo ñëw distribuer gars yi. waaw benn la lépp benn la dañ ñëw barke aussi instant bi carême bi ba léegi jeexagul donc ñun ñëpp ñëw bokk gis bi ba léegi quoi lépp benn la ñii ndogu tey Sénégal chrétien yi musulman yi koy ndogu donc distribution bi pour ñëpp donc instant bi yëpp benn la nañ ko def benn mu nekk benn merci. waaw monsieur le ministre. monsieur le ministre. ñu ngi lay ziar. waaw maa lay jox. merci. ok merci.
gars yi li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné et liker sur ma chaîne YouTube Stop di leen jox dig daje ak beneen personnalité.